original 100% pur jus de fruits original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay ca jërë ngeen jëf mbokki internet yu Baol TV Naar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloote ngeen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaarin aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caab feeti ginnaaw yàlla na suñu borom génne bañ del siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee saa su ne nee na leen fa actualité làmb nekk rek dinañ fa dugg waxtaanee ko ngeen ànd ceeg seen chaîne mag bii di Baol TV waaye du ma tàmbali te nuyu ma ki nga xamante ni mooy sama tailleur bi génn fii tey Serigne Saliou Sylla borom 3S Couture moo génn ak man fii tey di leen wax rek képp ku bëgg ci sañse yi foofu ngay dem ci 3S Couture ma koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcc waayam waaye tey kii ñu dalal yaakaar naa ni kenn du tudd làmb te tuddoo ko kii ñu dalal yaakaar naa ni ku xam làmb xam nga ko mooy kan Abou CFA bu Actubuzz moom lañ dalal tey fas yéene waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy actualité waaye mbokk yi duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaan ak moom Abou CFA ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw Naar ñu ngi lay delloo ziar bi wér a wér di nuyu mbokki àdduna yëpp di nuyu ñi nga xamante ni ñuy seetaan travers yi nga xamante ne mooy Baol TV ak li nga xamante ne mooy Kébetu di ziare sénégalais yëpp di wax ne sa liggéey rafet na lool ci li nga xamante ne mooy ci ëttu làmb mbir mi ki fi nekk daaw ak ki fi nekk tey ak ki fi nekk ren ñoo ci yem preuve la laaj xam li ngay wax xam li ngay def yéen a ngi def ñuy gis muy rafet lool. des fois nag du ñàkk ay ndog-ndog ci liggéey parce que métier mi ñun ñoo ko opté ñu ne ñun dañ koo bëgg bañuñu ko ñu xas bañuñu ko ñu saaga mais des fois que ne nit ñi di comprendre xam ne des fois seen i liggéey ngeen di def parce que liggéey bi liggéey la boo xamante ne tey métier la moo xamante ne tey l'islam da koo reconnaître jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon nañu doon yóbbu xibaar yi bu musaan am guerre sax dañ naan du ñu rey ak ñi nga xamante ne mooy ñuy taskatu xibaar kenn du ko rey du ñu rey géwél du ñu rey xale taskatu xibaar moo nekkoon ñi nga xamante ne buñ musaan bind lettre ñu jël ko ñu war gileem yóbbu ko dëkk ak dëkk yëgal la ñooñu lii war na ci am kon boobu métier mu l'islam reconnaître la mais ci kaw nga teg ko ci sart yu normal di ko doxal bu baax paaka ñu ciy def loo xamante ni tamit maanaam yëlloo teg li nga xamante ni tamit mooy sart yi maanaam journaliste maandum mun na day maandu ci lu baree bare fexe ba booy lépp looy wax mu nekk lu la leer looy génnee nga xam ko bul fen bul sosal nit loolu mooy liggéey bi te gis naa ne yaa ngi ci tànk yaa ngi tënku ci loolu mais am mbir boo ci nekkee mu baax bu ragal ku la critiquer bu ragal ku wax ci yow lu ñaaw waaw parce que am na nit ñoo xamante ne ni maanaam dañuy yàq xol doomu adama waaw bari na ay gor yu ñuy yàq waaw ñuy dox ñu leen di yàq parce que gor warut a yàq nit warut a yàq moromu goram barke Seydina Muhammad te gor su ne gor nga te ku ne bëgg nga lu baax mais bari na gor yam ñu ngi dox tey dañu ne yàq ba mutu ñëw si gi xool doomu adama amul njëriñ amul benn intérêt ci àdduna kan dañuy waxalante lu baax waaw di xool jëfin yi tamit waaw di waxtaan ak suñu biir àdduna ku nekk sa bopp dalaa doy na sàll xam nga waaw Naar loolu laay tag nuyoo xam nga di xaar pour ñu waxtaan tamit daal parce que waxtaan wi da nekk waxtaan bu neex parce que yow lépp loo bëgg ci man day yomb ñu yaatal waxtaan xëy na amaana sax des fois sax dañu am abonné yow waroo wax déedéet mais des fois day toll fa fekk ma wax waaw fekk ma wax parce que jamono ji lamb boo bëree ay déréglé il faut ñu taxaw même buñ mënta réglé parce que ay xale lañ tuuti nañ ci réglé ko mais ñu wax su ci àq rek waaw wax su ci àq. am na solo yaakaar naa ni lamb soxla na ñu mel noonu ñoo xamante ne bu lamb ji dérapé ñu taxaw wax ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk lamb waaye Abou fu may njëkkee ak moom mooy Abou CFA ci li nga xamante ni ci lay yëngu muy métier journaliste bi Abou yàgg na ci. waaw yàgg naa ci parce que man parce que bokk naa ci ñi nga xamante ne tey ci ay ancien lañ ci côté milieu presse ma nekk ci nit ku ci yàgg lool car macha allah marché moom mu gàtt koo gàtt def naa ci métier mi parce que pendant def naa ci ay 11 ans 12 ans parce que bari na tey. lamb yi bare yoo xamante ne tey ñëw boobu dugg naa ci lamb ñëw combat Moustapha Gueye Yékini fekkee na boobu maa ngi commencé démarrer mbir mi mais boobu dafa amoon ci ay rajo yu ñu doon dem di fa def ay stage di dem di yor ay dictaphone di wax kon loolu kon tey loolu lu yàgg la waaw parce que ma dund ci lu ne
ba ñuy ñëw ci mbir mi nag jànguñu woon ñu ñëw nekk ay benn affaire benn rek boo xamante ne tey peut-être mun naa wax moo ñu ci dugaloon mais tamit ak tarbiyu làmb parce que dañoo bëri def sport xam làmb bu baax a baax dañoo bëre takk sër après am ci ay drapeau nag ñëw ci làmb di bëre xam réalité làmb yàlla daf ñu juddu ci ëttu làmb parce que Falaye Baldé mooy sa maam rek doon na sëkk ci làmb ñu ñëw xam làmb bu baax mun cee wax nag loo xamante nit du ko dindi mun cee wax ay téere léeg-léeg mbër day ñëw ba ci làmb ñu xam ne mbër mi tey dikkanam dikkut du si gàllaaj du si dara xam-xam la dañ koy waxee ak sport ak ni làmb tëddee mais nag léegi nga dégg ci loo xamante ne doo bëgg lu bàyyi micro ci àdduna mais boo xalaatee ñi lay motiver di la seetaan ak ñi lay bëggee say internet du bëgg tamit lu rayante rek pour satisfaire leen ñu am satisfaction parce que man gëm naa ne loolu la mooy parce que ñun jamono bi ñu nekk ci presse boobu ay ñoom Balla Gaye ñu ngi soog a ñëw en 2006 commencé bërëntu ñëw ay ñoom Ama Baldé ñëw 2009 xam nga boobu écurie Séeréer écurie Dakaru Fass ñoo fi nekkoon nga ñëw fii écurie Waalo moo fi nekkoon après ñu dem ba ci biir écurie Njàmbur ñëw am nga waaw nga dem Pikine écurie Pikine mbooloo fa nekkoon Pikine mbooloo moo jur écurie Falaye jur ay écurie ci la ñoom Falaye ñëw ñëpp per def ay écurie xam nga lamb lu yàgg la jamono yi Eumeu Sène di bëri ci séeréer si Eumeu Sène di dem di terrain galga di jël ci mbaam xuux yi di bëri ak ñoom di bëri ay ñoom afu papu ay mbëri yàgg laay wax ni yoo xam ne peut-être xam naa xale yi duñu leen xam Eumeu Sène di jël ci boobu dañ doon teg ay mbaam xuux waaw di teg lu ne muy bëri di jël di daan di def ay révélation am solo ci lamb waaye lu garaaw. yaa ngi wax lu garaaw. waaw lu yàgg laay wax nii ci lamb parce que loo xamante ne tey am na dama ko fekkee parce que boo xoolee nee naa la combat bi ma njëkk a ñëwee ci lamb Khadim Ndiaye. Balla Beye 1 la. ba Balla Beye di toj ndaal yi. maa ngi ànd ak sama benn mag ndeysaan Dawda muy jàpp ma ci loxo ñu indi ak Baba Galle yàlla ko yaa yërëm génn àdduna ñu ma jàppoon ci loxo yóbbu ma ci lamb boobu jamono jooju ñun simb lamb lañ doon topp simb lamb bu Sadio wala sumb wala Raxan wala Pape Ngom ma topp simb sa su ma jógee simb sa ba lamb amee ma dem ca lamb ja loolu rek laa nekk ci dëkk bi. macha allah am na solo mais tey su ma la doon laaj jamono ji ak ni nga wax léegi ci lamb ju njëkk ak jamono ji lamb ji nii ni muy doxee am na différence. waaw am na différence am na ay différence yi am solo yu ci am bari na ay jafe-jafe yu am jamono ji ci lamb mais détail bari na ci lamb. parce que mais jamono jooju boobu yi xewutoon internet bi xewutoon parce que di nga ñun presse bi dafa am lu ñu xaw a yàq tuuti ci làmb tuuti rek nañ ma jéggal nag nañ ma jéggal parce que maa ngi xas sama bopp. non xasoo sa bopp da ngay wax dëgg. waaw parce que xam nga dama gis benn affaire léegi mooy ku mer génn wax. te wax bal la bu génnee rek mën na yàq. dëgg la mooy mu defar wala mu yàq. te jamono ji wax yi gars yi di wax gisuma ci benn rafetlu ma waxi waaw lu ñaaw rek laay gis waaw mooy maanaam loo xamal nit wax ko loo xamal nit weer ko làmbu daawul tëddee noonu làmbu jamonoy alaaji Dambay ñoom père Dambay ñoom père Dambay mu bàyyi Galaay Mbay taalibe Bamba boobu ñoom ñoo nekkoon foofu ci làmbu ja boobu amoon na fa ñu doon wax bente ñeega bàyyi dañ doon tase foofu fa la affaire ménagère sax fa la jóge bokkut ak bente ñeegi ne Fass mën na nekk boobu mais ak Mermoz paa yi dañ doon dajaloo foofa uude ya ñeeño ya ñey ñëpp foofu lamb fa lañ ko doon werante lamb fa la doon taxawee. waaw fa la lamb yu bëri taxawee ndeysaan. ñuy waxtaan mais boobu civilisation bi am ci lamb amutoon ci lamb mu bëri da doon bëri sax di am problème mu pour jot ci reliquat mais léegi CNG ba ñu indee CNG mu réglé defar ma léegi mbër da ngay bëri jot sa reliquat en temps réel mbër ñu teg ay sart ci lamb parce que loolu moo nekk li nga xamante mooy réalité ci lamb mais lamb léegi li ma si gis yéenante wuñu. waaw yéenante wuñu. ci naka parce que lamb ji dafa fi mu ne nii dafa pëccoxoo. xëccoo bi bari na xiiroog ngaayoo bi bari na tey ñu ne promoteurs yi surtout promoteurs yi xëccoo lamb bi bëri na lool kii ak kii ñooy xëccoo mbër bi kii ak kii ñooy xëccoo mbër bi combat bi laa bëgg a tëgg loolu tam promoteurs yi. benn instant nekk na ci lamb ju neexal na lamb benn instant lamb am na coow am na bruit wi lamb ji dal na neex na mais ci côté promoteurs yi ñun na mag ñi yërëm ndaw ñi
jox mag ñi cër côté promoteur yi temps yi détail bari na ci coow bari na ci gis nga dafa am li ma gis ci Jamaïcain Makan Mbeng mu ñëwaat ci côté Fallou Ndiaye ak ki nga xamante mooy Petit bu fekkee nañ ma jégal peut-être seen tur yi ma tudd parce que des fois tamit ñu bari parce que détail dafa bari jamono ji ci làmb. dafa bari détail boo waxee dëgg sax ñu am fu ñu la. voilà mais que li may wax Fallou Ndiaye Ndiaye production du tey ci làmb yàgg na ci làmb Fallou Ndiaye tëgg na làmb ju ne mën nga koo gën a rëy ay turu mbër mais kenn mënu koo gën a riche événement xam na li muy tëgg xam na li muy def ci làmb Petit jàmbaar la du tapet xam na làmb bu baax daanaan la parce que fi gars yi tibbee rek lay tibbee kenn du ko day xare rayante teg làmbam mais Fallou Ndiaye grand frère am la kilifaam la ñoom yàgg nañ ci làmb Petit ak Fallou Ndiaye ay xarit lañ ñoo doon ànd guddeeg bëccëg xam nga bu ñu profité rek di waxante lu ñaaw nit même li ngeen ni muy Petit ak Fallou Ndiaye ku ne même bu fekkee benn bis am nga loo mos a jëriñ sa morom Fallou Ndiaye yàgg na décompté ay situation ci làmb Petit c'est la même chose Petit yàgg na ñëw ci Fallou Ndiaye ñuy waxtaan ay làmb di ko taxawaat Petit ak Fallou Ndiaye ñoom benn la ñoon ci làmb la ma tax ñu bëgg a séparé wu ndax xaalis ndax alalu àdduna ëllëg mbëri yi buñ leen jaxasee mbëri seen marketing lañ fi nekkal seen business bopp lañ fi nekkal dañuy xëy suba ànd léegi mu des diggante Petit ak Fallou Ndiaye ñu ñaawoo déedéet bu ñu ñaawoo Petit Fallou Ndiaye sa mag la sa kilifa la Fallou Ndiaye ba mu ñëw ci làmb Petit ñëwagul ci làmb mais Fallou Ndiaye na xam ne Petit tamit rakkam la sa rakk bu nekkee ci làmb bu nekk xale di nekk ci benn mbir Fallou Ndiaye teg ko loxo nga poussé ko nga jàppale ko ne ko sama rakk nga diw de ñëw na fii nee naa ko jox avance moo diw ak diw loo xalaat ci loolu lañ ci waxtaan da nga ko bëgg a tëggaat Petit bu ne la bëgg naa ko tëggaat moog diw kon man Fallou Ndiaye de xam ñu jàppale la ci événement boobu kenn bonut ci làmb kenn soxorut Fallou Ndiaye soxorut nit ku baax la Petit soxorut nit ku baax la Jamaïcain soxorut nit ku baax la Makan Mbeng soxorut nit ku baax la li ñuy def ni yëpp ay produits la ñuy jaay pour xale yi jar mais bu yàggee c'est trop parce que waxi ñaaw yi ñu commencé bari ñun journalistes yi ñun journalistes yi ñun tamit ñu si occasion wu di si jël ay nit ñu jël lu ne di ko wax bu yàggee ñun suñu der mooy tilim deru làmb mooy tilim bu làmb yàqoo ñun ñoo yàqule tey Petit bu xasee Fallou Ndiaye amul sens Fallou Ndiaye bu xasee Petit amul sens Petit Fallou Ndiaye kilifaam la magam la ci làmb Fallou Ndiaye Petit rakkam la nañu yërëmante xoolal na mag jiitu rakk topp ci ginnaawam mooy yoon nañu dimbalante te yàlla tax ñu jàppalante ngir jëmmi yàlla ak yonent bi lu mel ni yàlla bu mu amati ci seen biir Fallou Ndiaye na woo rakkam waxtaan ak mooma xam nga ñoom nañuy xool kàddu yi ñuy génn di ko teg Petit bu ñuy def ay sorties na xool kàddu yi jubóo day am ëllëg de ci dëj lañ jógee ku gaañu Papa te yan seede nga dégg foofu yu rafet gis naa fa façon mbër bu ne bokk ak moom écurie bu bokkut ak moom écurie mais loolu moo jar a ñaan parce que lu tax jar a ñaan seede bu rafet dafa am solo ci doomu adama nañu nëbbante ayib yi di génne yu baax yi parce que Seydina Mohamed man mii di wax ak yow man dañ maa jaxase ak Fallou Ndiaye yow mi waaw damaa def benn sortie wax ci affaire accréditation yu bari ne Abou Fallou Ndiaye dafa Fallou Ndiaye kese nekkul promoteur ci lamb ji Fallou Ndiaye kese nekkul promoteur bu yor site internet ci lamb ji ñeneen ak ñeneen yor nañ ay site internet man pourtant Fallou Ndiaye bokk na ci ñu ma dalal ci lamb Fallou Ndiaye jamono yi Ibomar combat Moussa Ndoye ak Garga Mbossé Fallou Ndiaye moo génn ci loxoom jox ma accréditation takkal ma même bu nekkee benn bis ba defal na ma lu baax su ma Moussa ñëw ci lamb su ma amee lu ma jaaxal Fallou Ndiaye laay woo Petit sama xarit la nit ku baax la lambam ji su Petit du xaar ma liggéey ci am bañ ma liggéey ci lambam Petit fu ne ko jox daf may jox xale la moom tamit mu ngi bay waaram ci lamb nag parce que xale mooy doon mag ëllëg xam na yoon bi mu ngi demal boppam kon boobu kenn galgal kenn xam nga waaw ñaawut xam nga lamb jamono ji ni ma ko gisee neexuma lu ci am arrangé wu ma parce que barki dem dama gis benn sortie bu am solo boo xam ne dafa am ma ñaawlu sortie bi mooy Tyson 2. Tyson 2 bu Tay Shinga. waaw bu Tay Shinga dafa def sortie mais ànduma ci sorteem boobu. àndoog Tyson 2 ci sortie. ànduma ci. gis nga Tyson 2 ak Eumeu Sène problème boobu expliqué loolu 2014 la. problème bi muy expliqué. loolu 2014 la woon.
Eumeu Sène sëñ naa seede ci yàlla suñu borom billaahi wallaahi tallaahi mbër gënu koo baax ci àdduna. Eumeu Sène dafa ñafe laay fam de bu ko neexee mu cenc de Eumeu Sène kenn jàppalewu ko ci làmb kenn dimbaliwu ko xanaa Eumeu Sène léegi la neex gars yi commencé ko topp gënoon na fee métti ay guddi mu bëri ay combat ju nekk si ay jafe-jafe yu métti Eumeu Sène mu génn jaayante rayante gis nga Eumeu Sène pourtant xam nga Aliou Seras rakku Pape Sarr. Aliou Seras xam naa ko bu baax. Aliou Seras loxom bi ba mu amee problème feebar bu loxo bi dagg Eumeu Sène oto la dindi jox chauffeur ne ko en tant que loxo bi wérut foo leen xam ne yóbbu fa Aliou Seras ba loxo bi wér. Lang Sané fu mu nekkoon écrit séeréer Lang Sané Eumeu Sène da koo assisté bu mu génn àdduna ci ay loxoom. mais Tyson 2 tam sortem bi est-ce que nekkul ni dafa mer li nga xamante ni dund na ko Eumeu Sène mu nekk lu yàgg seen diggante ñoom ñaar ndax ci biir waxam wax na ko nee na Eumeu Sène écrit Fallaye la ma fekk may contact ñu contact mu gis sama bëre neex ko mu ne ma booy dama lay yóbbu bul faale ñoom ñaar ñu ànd dem bul faale ba nit ñi ñëwaatee Taïchinga mu dem ba su soxlaa mbër dootu ko jot su ko woowee du ko jot affaire est-ce que nekkul tam mer googu la mer ba tax mu génn def sorti bi. waaw nit nekkuloo mer te nga war a génn si internet bi wax ko nit bu fekk fii ku ne am nga lu la metti te am nga ñoo àndal daaw antoo ñoom ren am na ñoo àndal ren antoo ñoom ci ay parce que yàlla mooy bindee noonu ànd du wëy chaque jour ci àdduna man ak yow lu ñuy xaritu bis dina ñëw ku ne am ci leen lu mu ne peut-être écrit Taïchinga am na staff am na ñu fa nekk ak ñeneen Tyson 2 bu demee ba xam ne ba xool mu am xam ne maa diw de lii de am na lu may nduru naa woo kilifa écrit yi ma daje ak ñoom ñu waxtaan grand la mu ngi fa keneen ak keneen ñu ngi fa man de amatuma accès si Eumeu Sène lan la ba dama koo tooñ ma wax ma baalu ko Eumeu Sène mais yi nga naar man xam mbëri ma yi ma gën a xam Eumeu Sène kare laay fam dafa tar dama ko xam am lu ma xam ci moom tuuti. mais da nga ne léegi diggante Tyson 2 ak li nga xamante ne mooy Eumeu Sène di Tyson 2 yi wax 2014 la woon. waaw 2014. waaw lu tax ma leen 2014 lu ma xam loolu nga xam ne kon li ma am na lu ma ci xam tuuti lu ndaw. yaa ngi comprendre Eumeu Sène bu yéene wutoon Tyson 2 du ko jëlee fële yóbbu ko fële ci wetam. yaa ngi comprendre ñaata combat Tyson 2 doon bëri Eumeu Sène doon bàyyi itam ñëw ba ci Tyson 2. mais dañuy fàttaliku yu baax yi nit ki doon defal xam nga bul xool li ma def nit ki def tey ma génn def sotti wax ci moom Tyson 2 musuma ko xam ci wax yar rek laa xam ci moom xam yaa ngi comprendre yooyu waaw dafa baax moom Tyson 2 xoolal détaillé bu mu ci dugg Eumeu Sène moog Tyson 2 du tey lu yàgg la yaa ngi comprendre internet bi lu si xas a dugg du génn c'est vrai. yaa ngi dégg Eumeu Sène naa leen addunaam dafa tar laay fam dafa metti mais déclaration bi nga xamante ni Tyson 2 def na ko ne day génn écurie Taïchinga dellu fi nga xamante ni fa la dëkk muy Ndaayaan ibi fa écurie di bëri si ànd nga ci. am na ci droit bay si sa wewu tànk tey ku nekk suñu seen ñibbi say mbokk te lu sotti am borom yaa ngi comprendre mais buy dem na demin bi rafet mais bu mu dem bu ñaaw bu mu génn ay wax yi am yu yàgg ay 2014 ak léegi mu génn di détail loolu déedéet am na droit war a génn ne ñëw ba ci Eumeu Sène ne ko grand day wala sama rakk day ànd bi rafet na mais nag su ma sañoon dem ñibbi sama dëkk dem kere écurie Ndaayaan ànd ak ñi nga xamante ne mooy sama waa dëkk parce que làmb léegi affaire de gox la affaire de famille la Eumeu Sène nekk na bul faale ba mu toogee dem ba toll fu mu war a génne dafa génn dem te pourtant dégg na ci lu ne wax ju ñaaw ju ne teg nañ ko ci deram bi mu génn dem ki nekk ci yëfi boppam yàlla di ko si suturaal xamoo di nga nangu jël na cëru ku bañ nañuy nangulante macha allah en parlant de Tyson 2 mais dañu gis Tyson 2 ak champion gi mu doon def lu ne ci làmb yaakaar naa ne ku def 21 combats wala 22 18 victoire kooku du cuune ci làmb mais ñu gis jamono ji làmbam dafa xaw a sooxee Tyson 2 am na problème adversaire Tyson 2 day gëj a bëre loolu ban gis-gis nga ci am. waaw làmb léegi mafia la ku bokkul ci lobby bi duñ la tëgg bokkul ci lobby bi bokkul ci mafia bi làmb bëggul mbër mu sérieux. mais est-ce que loolu bokk na ci liy doxal la. dafa yàq làmb Tyson 2 Serigne Ndiaye Reug Reug ñett ñi dañoo sérieux ci làmb lu làmb solo ñu ngi ci moom Tyson 2 lu làmb bëgg ci làmb mu ngi ci moom fit bi rëy na mën na xeex mën na bëre ëpp ñu ko mbooloo
mais lan moo tax duñ ko tëgg. moo jaaxal ñëpp. bokkul ca mafia ba bokkul ca lobby ba. Serigne Ndiaye ëpp ñu ko doole dàq ñu ko bëre ëpp ñu ko mystique lu tax duñ ko tëgg bokkul ca mafia ba ci franc. mafia daal yàq na lamb. lambu mafla. Prince mi ñëw barki démb ci lamb. waaw moo leen ëpp coow ci lamb ñoom ñooñu. lu waral loolu. te yàggu fi. mooy lamb kon dafa day am maf. lamb dafa am benn réalité yi muy doxee. la fi nekkoon bu yàgg ak léegi bokkutut. ñoom Tyson de lu soxla seen lamb carrière lañ doon topp. am na fu muy toll nag bu toppati carrière toppal xaalis ba xale bu coow bu am coow génn jël ko. jamono ji am na affiche bu génnoon ñu doon wax digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ibou Ndiaye Obali ba combat ba yaakaar naa li ci desoon bariwut ñu jekki Tyson 2 delloo avance bi na samay mbokk nangu woon. loolu neexut. Ibou Ndiaye Tyson 2 Moussa Ndoye lu daax loolu. lamb bi kese nga fi wax. Tyson 2 Moussa Ndoye. Tyson 2 coince lan ma daaxoon loolu. ah. yooyu ñooy lamb yi neexi. ñenn ñi ne Tyson 2 Jackson. Tyson mun na jël Jackson mbay guy gi. Ibou Ndiaye Obali. na xool beneen yoon. lamb dafa manqué poids lourd Ibou Ndiaye Obali poids lourd la. Ibou Ndiaye Obali bu tëggalaatee yeneen 2 combats 3 combats bu ko daanee mun na yóotu gaa yi ci kaw. far force dañuy bëre ak moom. yaa ngi comprendre lamb dafa am foo xamante bu ñëwee ba ci rond point bi ku ne day jël sa yoon. yaa ngi comprendre yooyu ñoo nekk ay lamb yoo xam ne lamb réalité la ay lamb yu neex. Tyson 2 Jackson. Tyson 2 Jackson. mun na may xale bi sens bëri ak moom. Tyson 2 mun na may mbay guy gi sens bëri ak moom. Tyson 2 mun na bëri ak Moussa Ndoye bëri ak moom. yaa ngi comprendre Tyson 2 bu ñàkkee ba ñàkk bu munta ñàkk mun na jël jën juuf kere bëri ak moom. mais jën kere Jackson combat la. Jackson mbay guy gi combat la. ah yooyu ñooy combat yi neex yi. Fils de Balla Sokh mun nañoo bëre. Sokh ak Lagros mun nañoo bëre. Tyson 2 Lagros mun nañoo bëre. yooyu ñooy lamb yi neexi. lamb yu neex nga tëgg. yaa ngi comprendre kon lamb dafa am fu muy toll day nekk yoo xamante ne tey bu ñëwee ba ci rond point bi. ku ne da ngay jël sale ba yoon ba ku ne di jël sa yoon bopp xool la lay apporter dara tey ñaata combat la bëri mën ko fexe ba am xaalis. 21 combats 18 victoires. mais du yoon tabaxul kër du oto bu rafet. ah doy na war te jamono ji muy bëri la xaalis gën a bëri ci lamb. daan Garga 2 ci ak manière. vivacité bu gaaw jël ko bëri ak moom daan ko jël bu rëy. daan 50 Cent góor a soog daan ko daan ni ku réel. ah daan ñu bari. barki démb moo njàng daan fii caatu yof jël bu rëy. kon kooku daanaka la ci lamb na ko war a bàyyi xel. mooy li nga wax rek mafia. mafia ku ko ci amut dootoo bëri. promoteurs yi. amuñu sponsor. ku leen di jëndal ay 5 bloc 20 bloc. la ñuy tëgg te dama cee ànd lool. loolu mooy yoon ci lamb. kenn du jëndee fukk jaayoo juróom. voilà mais beneen bi Tyson 2 communication bi mu def keroog d'accord ma ci nag sama xel mu gàtt nag laa waxee. am na solo nit bul gaaw a juger doomu Adama. ama seen barke Seydina wàlliw la dina lakk ñu bari de. moom ama seen musul tontu nit. adversaire de Sa Thiès. musul tontu mooy ci mbaru Pikine yi lu ne lañ koy wax mos nga dégg ama seen def sotti wax ci ñoom xam nga tax mu lépp di dal ci ko mu noppi mooy kilifa mooy mag du tontu. macha allah waaw mag du tontu. am na solo patt wax la ama seen du nit ku bon. du nit ku soxor barke Seydina Mohamed ku ma indi kaam ma dóori sama loxo nit gënu koo baax. dafa am yu mu jëf ma gis. am yu mu jëf ma dégg ko sama nopp ama seen dafa sonn ci waajuram sonn ci ay rakkam sonn ci ay magam xam nga kon boog am loo xamante ne bu amee. parce que tey naar boo waxee ci man rek ñëpp dañu naan dëgg la day naqaree miim parce que da nga maa xam Tyson 2 dafa xam Eumeu Sène kon tey boo waxee ci Eumeu Sène day naqaree miim day naqaree miim lool mais nag na wax ja rafet na xool lu rafet nga génne ko wax ko ni day wax lu rafet tey ñëwuñu tey géejawaay ñëpp song ma ne maa tas géejawaay. waaw coow loolu abu yaa tas géejawaay gi moom foo toll moom ngay dégg lu waral coow loolu. mooy li taxoon ñu maa tas géejawaay mooy maanaam la may wax moo arrangé lu mbëru géejawaay te moo defar jamono ji ñu toll. parce que dañoo gis ñaabu ndaw bëre ki nga xamante ne mooy Zarko nga def sorti wax ci moom. yaakaar naa géejawaay ñu bëri wax jooju am na lu mu def ci ñoom tuuse na leen. tuuse na ñëpp tey ba ñu gisantee ñun ñëpp ñaabu na dafa maa kottu. ne ma da nga ma indiwaat ci làmb. yaa ma defar. ne ma yow suma grand nga. boo waxee rek li fa nga wax am nga foo ko teg. ma ne ko kon kii dina doon champion. mbër mu dul dégg conseil ci àdduna doo dégg daal yi. billaahi wallaahi. mbër mu bañ critique doo dégg daal yi. waalo réunion nañ écurie ba. waaw réunion nañ gis naa kay ñu def ma ne leen lu waral réunion bi. mosu ñoo réunion de.
sa du sorti bi tax ñu réunion. sorti bi tax ñu réunion dama wax ñu mais ku it xam dëgg. ñoo Abou mi kat li mu wax dëgg la wax na franc galant. mais nag dëgg la wax ñu woote. ñu waxtaan juboo ana écrit Balla Gaye réunion ñu. Pa Mama wóolu xale dajale leen. nee na Abou mi kat sax ñu xas ko mais damay wax dëgg la. ñu réunion àndu ñu doon seen benn. des na nag écrit Mor Fadam. fu ngay jëm. fa laa jëm. de guy gi nga fay fekk. waaw guy gi. guy gi nga fay fekk. nañ ñëw uuf rakk yi takk ngembul ñu di contact ak ñoom ku waxul loolu wax ko leneen. moom guy gi. man géej waay laa dëkk fii day defaru far force mbaa ñu tas écrit yi ku ne dem jaay keew. parce que li ngay wax nii Mbaye Diop Safara barki dem moo Ndiaye génn na wax. dinaa def beneen sorti nag ci guy gi. guy gi. l'adversaire de Ada Fass. guy gi nañ ñëw uuf xale yi tiim rakkam yi contact ak ñoom alsancé xale yi ñuy weccante na bàyyi dugg ci otom aj ay veram romb tërë di daw du lambu na arrêté loolu. macha allah dinaa ñëw ci moom nag. am na solo loolu beneen émission la dinañ ci yaatal. dinaa ñëw ci beneen ban. ñëw du yoon dëgg la. guy gi waaw guy gi na respecté écrit Mor Fadam na xam lépp lu mu doon ci àdduna ci làmb ñu xale yoo ko def na ñëw ànd ak xale yi contact ak ñoom na ñëw nekk xale yi fréquenté leen na ñëw bu ñu xëppante suuf xale yi dal ci kaw wax lu ko neex mu muñ ko xam ne mooy seen kilifa. dinaa ci ñëw nag ci beneen émission xajul ci nag. lii kay beneen émission la. dinaa ci ñëw Abou kontaan nan di tagatoog àdduna naar Fall. bu fekkee wax naa fi leen lu dépassé nañ ma jéggal waaw surtout ci côté promoteur yi. bu dee wax naa ci leen lu dépassé rek damaa bëgg Fallou Ndiaye lool bëgg Petit lool Petit suma xarit la ñoo bokk lépp Fallou Ndiaye naa làmb bokk na si ñu ma dalal ci làmb mais maa ngi ñaan seen diggante yàlla na ci jàmm am. mais ñu nit nan ñuy bàyyi ñuy def suñu liggéey. loolu far force la nit mënu ci dara. du ko ci am ak nit problème rek nag keneen ki bu waroo koo jël wala waroo naan. lan la naar xaaral yaa woo téléphone. man ku ma sañ a woo dañ maa ñeme. waaw yaa ngi dégg. damaa mën a tekki ay conditions. di ñaan sama liggéey. di la ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaanal réew mi yëpp. xam nga di ñaanal mbër yëpp yàlla may leen combat di ñaanal mbëru géejawaay mbëru Pikine mbëru Parcelles yi képp kuy lutteur di takk sër yàlla na yàlla suñu borom dimbale ngeen am combat xale yi ñëpp benn kàddu la ñu yor ko wax ma ne damaa bëgg a dimbale samay waajur comme si lamb lañ ko yaakaar yàlla leen ko yàlla may ñëpp nag mënu ñoo dégg daal li de dina am ñoo xamante ne 100 millions la duñu laal 100 millions 20 millions ci la ñuy yem dañu am ñoo xam ne 10 millions ci la ñuy yem dañu am ñoo xam ne 500 millions ci la ñuy yem nañu nangu yàlla mooy séddalee noonu mooy jël xool la ko neex ne yonent bi moo ci gën lu tax defuma ko ah lu tax defula ko kon boog nañuy nangu ku ci amut bu la diw wala xañ yaa ngi comprendre lamb léegi ba mu commencé am na diw laay topp ba léegi la kalaan yi am mbër mu mag day dëkk si koñ sax am combat sax mbër ma di ko jéem a xëy naa du demal kenn du ma ko demal. seen slogan boobu tam bokkul ci li ko yàq yow rek la ñuy topp. da ngay gis ñaari mbër yu bokk écurie ñu def taraak na yow rek la ñuy topp. yow la ñuy topp ak keneen ki gis ci boppam. boobu jug naa man gamer laa lamb benn gamer la am muy Talfa moo fi wane yëfu game. waaw booy kenn géemagul ci lamb. benn booy moo fi wane yëfu game muy Talfa moo fi ñëw dugg ci lamb game ak jaasi pël game ak mbay tin géem ak seexu bara loolu mooy gamer bu gamer du ci ay lamb kese daw yëngal naa ne man ma gamer di dof déedéet game ba ko Talfa di wax waxul du dara du yëfu waga la ñëw ci lamb di nga Talfa buy dox day mel ne façon sur pepp cabit lay doxee fees dell yor doole ju bari waaw loolu mooy xale bu am doole la car macha allah mais nag géej waay lay bëral de Youssou Ndour koko te ñëpp Youssou Ndour doomu Balla Gaye numéro 1 jërëjëf di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam naa di la ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp nag yàlla na yàlla defal tawfeex bu baax a baax waaw di ko ñaanal sama bopp man tamit di wax ne bu kàddu yu jubee rek yàlla suñu borom du ci dëng man maa mata di bari wax di wax lu ma neex ngeen jéggal ma jaa ngeen jëfati jaajëf ayca jërëjëf mbokk yi gis ngeen tey li leen indiloon ñu nag ki nga xamante ne mooy Abou Sefa bu Actubuzz le grand reporter le grand journaliste macha allah di def liggéey bu rafet ci li nga xamante ni mooy lamb ñu koy béggee bu baax a baax ci nangu gi nga xamante ni nangul nañu ko lii ñu doon def ak moom ndax yaakaar naa ne lii yombul nga soxla nit mu bàyyi léppam ne la acca loolu yombul ñu ko ciy béggee bu baax a baax a baax di béggewaat ñëpp di béggee sama caméraman Aliou Seydina Alioune Baba Aliou di ko béggee bu baax di ko siyaar di béggee ñëpp di siyaar ñëpp di béggee Oustaz Cheikh Faye Séeri Nday Maguette maa ngi koy béggee Baye Abdourahmane mu ndaw kenn du moom ci mim réew Oustaz di béggee waa FC olympique bu ndaw olympique bu mag ñëpp maa ngi leen béggee di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay
di bëggee ñëpp jëwrin maa ngi koy bëggee Ahmed Sène borom ASC Darkase gi di bëggee ñëpp di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf